loolu rek moo waral seen tànk yi bëgg nga bëggee leen loolu rek la te mbégte moomu yaa ngi ci guddi yaa ngi ci bëccëg li koy wane mooy saa yoo duggsee fekk daara ji di jàng sa xol mooy bëgg di wax ana lan moo gën a rafet lii ana lan moo dàq lii ci xol loolu nag xamal nañu lu bari ni sa xol ak sa ruux lii rekk lay dund yàlla def na sutura maa ngi koy wax di ko waxaat lu baree bari daara ji tax na dematuloo fenn tax na feebar nga waaye demuloo faju ji tax na kër yaa ngi fi waaye demuloo fa ngir yàlla ak jullit yi fi dajale seeni njaboot muy lu rëy lool ca yàlla li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam defaral yàlla benn nit tabaarakallahu macha allah waaye bi mu paree daf ma ñëw mu ni ma laajal Cheikh Mouhamed mii wala ñoom Birahim ñii wala ñoom Birahim ñii wala Mame Malick wala Mame Malick ñii dama leen di wax ni mu ni dama leen di wax ni da ngeen jaxasoo nit ñi xëy na da ngeen jaxasoo nit ñi xëy na waaye waa daara ji na ngeen leen jàpp na ngeen leen jàpp na ngeen jaxasoo ñoom na ngeen jaxasoo ñoom na ngeen leen téye ndax ñooy seen kàndandoo man bu jamono dellusi woon mu ni man bu jamono dellusi woon nga xam ne du ma tàqali ko waa daara yàlla xam na ne du ma tàqali ko waa daara ji mu ne seen maam Mansour seen maam Mansour natt na ma ci xeetu natt bu nekk nattu na ma ci xeetu natt bu nekk bañ a lekk sax ñamu kër gi ci bañ a lekk sax ñamu kër gi di yalwaan yi di ñëw di ko indi mu koy gis sëriñ bi maam Abdoul Aziz daf loo na ko loolu maam Abdoul Aziz daf loo na ko loolu indi poti yalwaan yi mu ne ko sëriñ bi ma xool mu mu xoolee mu ne ko lii dañ la ko sara lii dañ la ko may lii du yalwaan bi mu xoolee mu ne lii du yalwaan dañ laa tibbal mu ko mu ne ko demal nga yalwaan mu ne ko demal nga yalwaan indi ko dafa seen carte visite yi ci hôpital bi bi ñu ñëwee Kébé daf ko wax ni ko bëggoon a laaj waajur yi danoo bëggoon a laaj waajur yi ku nekk téeméer ndax photo yooyu ñu mën leen ci photo fay ko mu ne ko seetal lépp nu mu toll mu ne ko xoolal xale yi lépp bu ñu calculé nu mu toll nga indil ma ko ma jox la nga fay ko bu laaj benn waajur dara waaye kii def na li ko war wala déet kon ñun ñoo war a góorgóorlu nag ñun tamit nañu sagal suñu kilifa sagal gi nag mooy ñu mel ni mu bëgg ñun ñu mel ko te li mu bëgg du dara mooy ñu baax ñu jub bu ñu fi génnee ci ñi gën ci kaw suuf bokk ci ñi gën ci kaw suuf yàlla na ko yàlla defal loolu suñu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla wér yàlla na ko yàlla defal wér yàlla na ko yàlla dooli sakk yàlla na ko yàlla dooli ma ci naka ma ni daara ji bu njëkk benn mbaara fi nekkoon te mbaaru arduwaat la woon bu daan taw day toll te yàlla jëlee na fi loolu bu njëkk daara ji boo daan jàng ay feere lay sonal loolu yàlla jëlee na fi tabax bu njëkk daara ji amuloon jàngukaay yu bari ak tëdduwaay loolu yàlla jëlee na fi bu njëkk daara ji ñi fi daan jàngale kenn yoru ci woon soxna te pour xale fereen fi ji dafa jafe te tey mboole ñu fi jàngale kenn ku ne yaa ngi yër pour muy dox te at mu nekk sa tabaski du mag fukki xale wala lu ko ëpp moo ko am ndax mi ngi dox wala dox sëriñ bi yow dañ lay ñaan yàlla fu nu toog xolu gudd lool bu ànd leen bu jaay ndax wëyjur la moom kilifa la boo xamante ci nii képp koo xamante ci nii nawul yàlla boole na la ak moom dafay def ci yow ay jikko yoo xamante ci ñu ko defee boobu ndax fa tabaarakalla kenn ku jógee ci daal fépp foo demee kilifa nga fay te yàlla barkeel yàlla ak oyofam ak wàccam fa tabaarakalla daan nañu wax fii ci daara ji nii da ngeen bàyyi xel ni ëllëg bu ma sañee kenn ku ne foo taxaw boo yëkkatee kàddu ñëpp kontaan soo defee ñëpp kontaan soo doxee ñëpp kontaan te loolu tey am yal na yàlla yokk sa faw bu baax a baax kontaan na la Seydina Ali waxal rek dañuy wax ni sant moom xéewal bu amee cant ci war a toog inna ni'mata
mawsulatun bi shukri wa shukru mutaalliqun bil mazid walan yanqatia al mazida min allahi hatta yanqatia shukru min al abd si naa ni dafa waxam ne xéewal bu amee sant ci topp sant nag bu amee ndollante ci topp mu ne ndollantul yàlla nag du dañ ci jaam bi di wàcc ci moom fekk jaam bañ sant yàlla kon dañ lay sant di la ñaanal yàlla dina wax ne daara ji yëpp kontaan ci yow bul la gisee ak bul la gisul lépp la ñaanal yàlla yal na yàlla yokk sa fan yal na yàlla yokk sa fan bi jaari Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dina xamal ni daara ji ñëpp kontaan ndax daara ji mooy daara joo xamante ni képp ku fi ne boo génne ñu xamee mboolem daara ci Tiwaawan te xamee na daara ji mboolem taalibe ci Tiwaawan taalibe bi nekk ci daara ji bokkul benn taalibe ki dala baa ci alxuraan fii ci daara ji bokkul ki ko dala fen kon loolu beneen affaire la am na ñoo xam ne duñ ko xam waaye boo génne nga way xam mos naa ko wax fii ma ne na ni abdu baytu mam Mansuur wa xaasibi nafsa fi dunya muhasabatan qabla qiyaam de tarbax duna xusraan wa xaasibi nafsa na nga yar sa bopp fii boo nekk في كل ما أرجو أو أخشاه يا حي يا قيوم يا من كلما ناداه مضطر أجاب الدعاء أنت الجليل الفرد والصمد الذي يعطي الذي يدعو كل مناه يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي يا رباه يا ربي بسبب العلية باسمها بمسؤول الذل فيه يا غوثاه اكشف كروب المسلمين الجميعين واغفر في نصرهم وكب المسرى كي يبعد قائدهم في نحري ولله ما أرضاه وعلى حبيبك من صرى في ليلة لعلاك وابتهج العلا يسراه أزكى الصلاة مع الصلاة المرسلة ما أشرق الأرض والسلام صلي يا Maam Assar bokk na ci ñun te daan na teewee jataay bi moom itam ñu gisee ak sëñ Moustapha bi mu ne man itam du ma wax ne sama wëyjur la rek damay toog di seetaan ñun ñëpp daanaka bi ñu dajale moom jox na ma lu ëpp loolu def ko ci sutura dama tamit dolli ko ci li ngeen di jox sëriñ bi man itam ma barkeloo kon sëñ Moustapha yooyu itam loolu rafet na ñu ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm am na ay mbokk yoo xam ne xëy na ñi ngi woon ci daara ji waaye yàlla dogal na ñoom itam nekkuñ ci daara ji ñi ngi génn ñii ñi ngi Dakar ñii ngi Mbuur Kaolack ñu ci bëri Alhaaj Malick Sène bi moo leen ko jotal Maam A Sène ñoom ñëpp indi nañ ñoom itam seen participation am na ñoo xam ne dañoo jaaroon ci gaal gi génn dem wuti wërsëg ñoom itam waaye fa ñu nekk yàlla ngi leen fay defal sutura donte le amaguñu këyit ñu bëgg sëriñ bi dégg loolu ci noppam su ko defee mu ñaanalal leen ñoom itam ñu am ay këyit ba mën di ñëw di fekkee si jataay bu mel nii ñoom ñëpp yónni nañ seen fukki dërëm seen ñaar dërëm commencé ko ci ki njëkk dem muy Souleymane Diop ak Cheikh Dieye ak Mouhamed Seck ak sëñ Babacar Dramé bi nga xam ne si sëñ Babacar Dramé moom itam yónni na lu am solo dina ko barkeeloo ci bés bi su ko defee waa daara nit ñëpp nag li tax doo leen di gis nag ñoom ñoo la wàccee loolu ndax ku ci war a am soxna ku ci war a tudd ku ci waajuram wàññeeku wala ku ci am dëj yëpp benn jëmb la ñuy def muy Pape Ndaw wala ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci gannaawam ñu waxtaan ak ñoom ñu yeewi ñu def loolu mooy waral lu bari du yeeg kanam yu bari doo leen di gis waaye lépp mi ngi rafet lépp mi ngi baax kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu xëy na nag jataay bi bëgguñ mu yàgg ñu ngi jéggalu bu baax kàddu yi waaye am na mbokk yu yóbbante ñu ne dañoo bëgg ñoom itam yàlla may leen ay njaboot ndax bi ñu dencee yàgg na te ba léegi yàlla mayagul leen bant nee na ñu ngi yóbbante nga ñaanal ñu leen nga ñaanalal leen yàlla may leen lool am na ñuy yóbbante ne ñu ngi lijjanti wàllu soxna muy bëri ay tak-tak lool waaw muy bëri ay tak-tak lool nee na nag ngeen ñaanal leen xam naa su ma leen ñemewoon sax dama leen di tudd waaw Maam As Sène nee na moom bokk na ci ñooñu ak Maam Pamis Cheikh Tidiane Fall sa Cheikh Fall moom itam def na participation bu am doole nee na moom itam mu ngi sàkku tak-tak yooyu yàlla teggi ko
ba yombalal ko loolu. Habib Sarr ma nga Kaolack moom itam tabarakallah def na participation bu am doole. Dabaax Ndooy bi nekk ci kër gi yónni na participation bu am doole jox ko sëñ Moustapha bi mu jox ma ko mu ne lu mu bëgg moom itam ñu ñaanal ko yàlla yombalal ko ci loolee nga xam ne mu ngi ciy yëngatu muy wàllu soxla. kon su ko defee imam Pape Ndiaye mu ngi ne la toog moom moo doon yor lii moom lañ ko téyel rek moom muy suñu magu daara nekk mu am taxawaay bu sawar ci lii nag xëy na cëkk-cëkk jamono rek moom mooy daf nit tuuti ba tax ñu gëj ko fi gis waaye lépp lu ñu doxal ñun ñu ngi koy doxalee ci wuutu ko kon su ko defee ñu ngi jégalu bu baax gàtt yi kii nga صلاة تفتح لنا آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين فتح وبشر وتعصير يا رب وأعنا على طاعتك آمين يا رب وحيدنا تطهيرا نسلك به اللهم آمين يا رب بك افتنا وعيدنا فيك حتى لا نكون daara ji ñëpp ñëw nañ waaw kenn ku nekk li sa doole tolloon def nga ko waaye ñun itam dañu bëggoon nag ñoom bi ñu joxee loolu ba pare dañ ne dañu ñaan sëriñ bi te ñun itam ñi ngi ci daara ji léeg-léeg ñu indi sarax ne waa daara ji léeg-léeg ñu indi ay ñam ne waa daara ji noonu ñu koy indee di ko jox waa daara ji noonu la ñu bëggee ñun itam sëriñ bi ci waa daara ji ñoo xam ne yàlla daf leen di ubbi ci wàllu wërsëg ba ñoom itam li ñuy def ci daara ji ñoom ñu taxawee ko di ko def te bu ñu ñaanalee rek am nañu yaqin ne mën nañ ko ndax ñi koy def ëppuñ ñu pas-pas bi xëy na doole ji lañ ñu ëpp waaye am nañu yéene xale bu war a génn dem di wuti ji feneen ndogu defee ko ci daara ji te loolu it ndimbal lay doon loo xam ne dañ ciy fekk sëriñ bi ndax kenn yalwaaniwul kenn defuwul kenn wutiwul dara ku génn yow yaa génn ci sa bopp waaye lépp moom mu ngi koy def ci daara ji loolu nag su ko nit ñi defal dafay baax bu bés jotee nga taxaw ne ko sëriñ bi li ñuy defal gis nañ ko njëriñëf alhamdulilah. ñëpp jàng fatiha jàng salaatal fatihi sëñ Pape ñu ni yow lañ teg kii bi sa loxo nga seen sukkaru koor nga joxal leen ko sëriñ bi. ñu ñaanal ñu yéene jum am ci sëriñ bi. mu ni nga ñu ñaanal nga ñaanal leen yéene bu am ci sëriñ bi. ak suñu yéene ñun itam. ak suñu yéene ñun tamit. bu ëllëgee. ëpp nii. mu ëpp nii. te ñi nga xam ne ñoo koy def. yàlla dolli leen a ubbi. yàlla dolli leen a ubbi. ba ci xale yu tuuti yi sax. boole nañ ñaar fukk. indi ko. nen nañ ko barkeeloo. waaw. kon ñu bokk jàng fatiha jàng salaatal fatiha tebe ñu tëjee ko am na si kuy jël tarixa bi ci waa daal kon ñu bokk jàng fatiha salaatal fatiha bu ne ñu bokk jàng fatiha salaatal fatiha وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد